أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah dellusiwaat nañ ci waxtaan wi ñuy ànd ak yéen di ci fàttaliku dunduk sëriñ bi bind wee jàll jotoon nañoo xamle sëriñ bi njëkk muy ñëw ci àdduna nan la jamono meloon waaye jot a xamle itam bi mu ganee àdduna ak jot a xamle itam ñi nga xam ne itam ñoo ko meññi mu mel ne tey jii sax di ajjuma ci la ñuy ubbi jumaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifa général de Mouride moo ko doon defar ngir soxna jaara radiyallahu taala anha ñu di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dollee ñu ko fayal moom soxna si waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi may ko wér ba yéene yi mu am yépp ci yoon wi ak lislaam sunu borom mottalil ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. su ko defee kon mbokk yi niñ leen ko waxe woon dañuy daal di tàmbalee kon lu jëm ci wàllum njàngam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kenn waxul ci ñaata at la tàmbalee jàng waaye dinañ xam ne jamono bu teel la ndax soxna si daf leen daan tàggat saa su nekk ci bi ñuy nekk ndaw waaye daan leen tàggan ci jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba sëriñ bi daanaka jotoon naa tàmbali sax moom di naafila donte aggul woon ci jàng waaye déggoon soxna jaara radiyallahu taala anha daan wax ne taxaw guddi di naafila de baaxu gaa yu baax ya la woon taxoon na sëñ bi guddi da daan wàcc dem ca mbaar ma taxaw fa donte jamono boobu sax tollagul ci am njàng ci zaahir. ni ma ko waxe woon léegi kon sëriñ bi kenn xamlewul ci ñaata at la tàmbalee jàng waaye dinañ xam ne waxtu wu teel la ndax bi muy jël wirdu xaadir boobu sëriñ bi fukki at ak ñaar lay war a am. li tax mu jël wirdu xaadir nag mooy dafa gane àdduna fekk way juróom nekkoon ci tariqa qaadiriya te bi muy jël wirdu xaadir woowu fukki at ak ñaar la war a am te fekk na mu mokkal alxuraan ba noppi kon ku teel a dal jàng la. nijaayam leen xëyitam ju ñuy wax sëriñ Musoobe moo ko dalal ci li nga xam ne moom la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ci téere boobu di Irwaaw Nadim waaye nag tuuti la ko jàngal jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayu soxna jaara radiyallahu taala anha. tafsir moomu wax nañ ne jamonoy noor Mbàkke Bawal la daan nekk waaye jamonoy nawet mu nekk Jolof. moom suñ tafsir moomu nag moo jàngal sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ba mu toll la tajjidanna ashadda naas mu génn àdduna moom suñ bu baax boobu sëriñ bi nag dellu siwaat ci Maam Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam. booba itam Maam Mor mi ngi woon Saalum bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na ci moom di jàng di fa mottalee njàngum alxuraanam waaye jàng itam ba mokkal fa alxuraan tàmbalee nag jàng xam-xam ba jàng lu bari ci moom way juram. booba itam wax nañ ne moom sëriñ bi dafa farlu woon lool amoon xel lool moo xam ne yéemoon nañu bari ñi nga xam ne nekkoon nañ ci daara ji. wax nañ ne itam daana def ay bëyit ci jamono boobu di ko yit sëriñ Qaadi ma jaxate kala mu ko koy toppal daana sadd ay way di ko yit sëriñ Qaadi mu ko koy toppal di ko génneel yàq yi. waaye mujj na sëriñ Qaadi daf koy wax ne ko mënatumaa topp del indi léegi may mokkal ndax mi ngi topp gi muy topp léegi mi ngi ciy jàngee di ci xam loo xam ne xëy na xamu ko woon moo tax mu ne ko léegi del indi may mokkal waaye mënatumaa topp nga xam ne kon day mel ne kon sëriñ bi raw na ko ci zaahir. sëriñ Mouhamadou Mahmoud Ñang nee na sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mustalaxas di génn di dem jàngi ndax jamono boobu kat daara jim nekkoon mën nañoo wax ne moo doon université bi daara sëriñ Maam Mor fu ne la nit daan jóge daan ñëw di fa jàngee. naka noonu ci biir njàng moomu itam demoon na ba ñu bari
ci donga yi nga xam ne ñoom la sëriñ Mamor yoroon sawaroon lool ci sëriñ bi jàngal leen maanaam ci sëriñ bi lañ gënoon a sawar mu jàngal leen ci Mamor ndax wax nañ ne sëriñ Mamor làmmiñ bi dafa baroon lool te sëriñ bi waxam dafa diib naka noonu sëriñ Mamor itam daana ko jàngal bind boo xam ne ko war a jàng ñëwagul te kooku kat moo raw sëriñ bi ci saaxir lu ci mel ne sëriñ Mamor am ngànt tey wala am lu mu war a def day jàngal sëriñ bi bind boo xam ne sëñ bi sax agseegul ca téere booba waaye xelam mu rafet ak mën a mokkalam tax na sëñ Mamor daf ko koy jàngal ba sëñ bi mokkal ko su ko defee bu kooka ñëwee sëñ bi jàngal kooka te fekk kookaa ko raw ci zahir waaye ak mën a mokkalam ak mën a jàppam tax na Mamor doon ko def noonu. loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mel ne wax na ko ci Irwaa Nadim. ci diir boobu itam sëriñ bi nekk ci daara ji ci la taalifee lenn ci téere yi muy lu ci mel ne Mawaahibul Quddus ak lu ci mel ne Jawharun Nafis ak Mulayyinu Sudur ak Masaalikul Jinaan waaye Masaalikul Jinaan am na ñu wax ne Mbàkke Bawal la ko àggalee. bu dee téere boobu di Mawaahibul Quddus itam wax nañ ne sëñ Mamor jàngal na ko ñaari doomam sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Afia sëñ Cheikh Mbacke moom la ñuy wax sëñ Cheikh Coro Mbacke ak sëriñ Afia. ba tey nee nañ itam moom sëriñ bi daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadaali daa fa jàng xeeti xam-xam yi bayaan ak mantiq xeeti xam-xam yooyu sëriñ bi daana dem Njaañ di ko fa jàng naar boobu barabam ma nga Njaañ ñu bari danañ fa faral di dem di ko siyaara. diir bi bépp nag sëriñ bi tàmbalee siiw tàmbalee yéeme lool ku nekk di ko waxtaane waaye weesuwul jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe xam-xam waaye ak di diglu Maam Mor Anta Sali topp ci ndigalam déggal ko lool. sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim mu ne sëriñ Touba mas na koo nettali ne Sàmba Lawbe mi nga xam ne moom mujj ci buuri Kajoor yi mas naa ñëw ci sëriñ Maam Mor Anta Sali seet si ko toogandoog moom ci kaw benn lal nee na ñu daal di woolu sëriñ bi nee na Maam Mor yabal ku woo sëriñ bi mu ñëw mu ne ko Sàmba Lawbe mii de daa bëgg ànd ak yow nga dem këram mu jàppale ab sëriñ su ko defee nga mel ci moom ni nga xam ne noonu laa mel ci nijaayam Lat Joor. waaye sëriñ bi ca teggin ga ak kersa ga néewu ko déedéet néewu ko waaw dana ko waa baax na kon ba mu génn daa di dellu ci néegam toog. biñ toogaatee ab diir Sàmba Lawbe génn fekk sëriñ bi toog ci ab der di jàpp bi ko sëriñ bi gisee sëriñ bi wàcc der bi jox ko ngir bëgg mu toog ci ngir moo daaranteeg moom ngir li mu nekk gan ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp gëm yàlla gëm yonente bi gëm bis penc nay teral ganam. sëriñ bi wàcc der bi jox ko waaye nanguwu cee toog Sàmba Lawbe nanguwu cee toog ndax moom sëriñ bi suñ borom daf ko teeloon a def mu doon ku ñu wekk doon ku ñu respecté doon koo xam ne itam ku ñu jox cër la. ndax gis nga moog Maam Mor sëñ Maam Mor ñu jéggal ma ñoo toogandoo woon ci lal bi moom Sàmba Lawbe waaye gis nga sëriñ bi ab der la ko jox sax waaye nanguwu caa toog. bi mu toogee noonu ci suuf mu nee na mu tàmbali di waxaat ak sëriñ bi lu jëm ci wàlluk dem gi ndax day dem wala déet. bi mu ko waxee loolu sëriñ bi ne ko xalaatuma di dem di fi wàcc ñi nga xam ne dañu fee ñëw ngir xam lu seen diine xalaatuma dem ci benn kër buur di fi wàcc ñi nga xam ne dañu fee ñëw di xam lu ngir seen diine. bi mu ko waxee loolu Sàmba Lawbe xam ne loolu mënut a dem mu ne ko kon baax na daal di jël benn fasu naaru góor woo xam ne da koo indaale woon xëy na daal di ko koy jox xëy na ngir neexal ko. sëriñ bi itam jël ko waaye nee na jël gi mu ko jël moom sëriñ bi nee na daf koo def ngir maslaa. bi nga xamee ne jël na ko moom sëriñ bi
Sàmba Law bi am na ñett ñoo xam ne dafa àndoon ak ñoom nee na ñoo xam ne Sàmba Law bi moomu daf leen a yoreeloon ku nekk ab téeméer. sëriñ bi daal di woolu ñett ñooñee ñu toog mu daal di jaayloo fasu naaru góor woowee ci ñetti téeméeri dërëm daal di leen koy séddale. ñu sant ko lool moom sëriñ bi ci jëf jooju nga xam ne jëf na ko. foofu nag damaa xamul ba xam sëriñ bi suñu borom moo ko xamal wala ñett ñooñu mu àndaloon ñoo ko kalaameeg sëriñ bi wallahu taala alam. mi ngoog su ko defee kon ci nettali bi dinañ ci gis itam jeexit yu baree bari. dinañ gis sëriñ bi déggal gi nga xam ne déggal na ko sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax noonu mu ko njëkk a tontoo ci kanamam du dara lu dul bañ koo déggal lu ko naqaay ak bañ a wuuteeg ndigalam. da nga ci xamee itam ay tegginam yu bari moom sëriñ bi. ñaareel bi itam di nga ci gisee itam sëriñ bi wattandiku gi nga xam ne moom lay wattandiku buuri àdduna yeeg seeni dakk buuri àdduna yi ak seeni dakk ndax ñu njëkk ña dañ daan wattandiku lool buuri àdduna yi ak seeni dakk. am na ci ku ñuy wax Fudaylu, sëriñ bi indi na ko ci silkul jawaahir. moom su Fudaylu daf daan wax ne kunna nataallamu ijtinaaba sultaani kama nataallamu suratan min alqur'ani. dañ daan wattandiku ñoom wala boog dañ daan xamlu nan la ñuy fexee ba wattandiku buuru àdduna yi ni nga xamee ne noonu la ñuy xamloo benn saar ci alqur'anul karim. ñoom ñi nga xam ne ñoo doon nit ñu njëkk ña dañ daan wattandiku lool sax ci jaxasoog buuri àdduna yi. mi ngoog ba tey itam bu ñu xoolee sëriñ bi dafa jëfandikoo rek ni ma ko waxe woon léegi na nga xamee ne noonu la gaa yu baax ya daan jëfandikoo. lu ci mel ni imaam Malik Harun Rashid mas na koo laaj téereem boobu ñuy wax Muwatta ngir mu indil ko Harun Rashid buur la woon, waaye li ko imaam Malik tontu mooy anna al ilma yuzaaru wala yazuur, maanaam xam-xam daal dañ koy siyaare si waaye moom du siyaare ji kenn. waaw kon Sàmba Law bu bëggee xam-xam dafa waroon a ñëw ci sëriñ bi mu di ko xamlu mu di ko xamal comme ni nga xam ne ñi fa ñëw ca daara ja di xamlu, waaye sëriñ bi du nangu mu ko dem këram ngir moom kese di fi bàyyi dongo yooyu. naka noonu Buxaari yi tamit gis ngeen ko ba ko buur ba laajee itam ne ko damaa bëgg sa téere boobu nga indil ma ko moom it muy saxiixul Buxaari boobu. lam ko wax mooy anni la adillul ilma wala aati abwaaba salaatin, man duma toroxal xam-xam te it duma ñëw ci bunti buur yi. bu fekkente ne danga cee am aajo fal taxdurni fii masjidi, bu fekkente da nga am aajo ci téere boobu fekk ma sama jàkk wala sama kër. kon gis nga ñoom nit ñu njëkk ña noonu lañ doon dawee buuri àdduna yi. su ko defee kon sëriñ bi lu aju ci wàllum njàngam foofu la yem ci nettali bi. xam naa su ko defee ñu leen di jox dig daje ci beneen bind lu jëm ci itam ci nelaw Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu ak ni nga xam ne itam noonu la ca sëriñ bi jëfandikoo. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.